ñi taxaw tey yaan naan dañuy bëgg a représenter Serigne Touba ñooñu Serigne Touba da leen a xalaat bokkuñu ci moom ay nit yu salte lañ. Naby Vision. ay nit yoo xam ne man yaakaaru woon ci àdduna mun na dox ba ñooñu taxawaat jël kàddub Serigne Touba wala di melokaanoo di sàkkatoo melokaanub Serigne Touba naan dañ ciy xeex ñooñu dañ heure bii dañ la waroon tàggale islam dafa waroon tàggale seen bopp yeeg seen baat yi ku ci mel ni Modou Bara Dolly ah yéen fàtte ngeen kii nii waa ji dangeen ko fàtte kii fàtte ngeen kii lañ jàpp weeru koor ki ngeen gis nii mu dajale affaire naan day xeex kii lañ jàpp weeru koor ñëpp woor ñu jàpp ko muy tëddee jabaru jàmbur weeru koor kii di tëddee kii di wax di bay kii moo tëddee jabaru jàmbur weeru koor ñëpp woor di jaamu suñu borom. Naby Vision. ñu jàpp ko xoolal jabaru jàmbur jëkkëru jàmbur jàpp ko muy tëddee jabaru jàmbur mi ngi ci internet bi de mi ngi wala dugg ci internet bi gis ko barke alxuraan kii la doon tëddee mi ngi nii Modou Ba mi ngi nii Zahra Nasr mi ngi nii kii la doon tëddee weeru koor ngeen foog ni Serigne Touba dina kontaan ci gis Modou Bara Dolly Mbacké mu téye kàddoom nan da koy xeexal ngeen foog ni Serigne Touba fu mu ne xolam sedd na ci lii mel ni ku rafle ay nit yu baax ab tëddkatu jabaru jàmbur bu ñu jàpp lii dossier bu retentissant la defoon ci yàggul la dame Zahra Nasr jëkkëram di Cheikh Amar bokku la Cheikh Amar TSE. Naby Vision. ñu weeru koor bu yàlla ñu fekk Bara Dolly di ko tëddee ñu jàpp ko flagrant délit futteeku ni ko ndeyam juree di tëddee jabaru jàmbur jëkkër ji jàpp ko bañ dax ko c'était en 2011 lii mi ngi fi waa ji kii scandale sexuel kii mi ngi ci net bi kii war na wax quoi kii heure bi bu doon Sénégal diine islam moo fay daw charia waxatuñ ko heure bi kii kay heure bi fan lay ne kii fan lay ne bandi salte yi ñoo génne def seen i lobby ne dañuy xeexaate déedéet mënul nekk bu doon vraiment ay nit yi set yu sell yoo xam ne dañ leen a ràññee ci liggéeyal sëñ bi dañ leen a ràññee ci set ak setal mais ñu jubadi rek ñoo booloo moo tax dara réussiruñ ko ñun ñi ay murit lañ mais mënuñu ñoo nax xool leen seetluwu leen saa yu ñu defee bu doon tey dafa am guerre contre Cheikh Omar ak ñoo ko contrôle mais Cheikh Omar day gagné net bi yëpp ñu contre Cheikh Omar gars yi dañ leen di écraser Cheikh Omar gagné na 200%. Naby Vision. la Cheikh Omar gagné ñu koy noonoo foo leen gis ñu wax ngeen gis murit yeeg tijaane xaadir yi ñu ngi attaqué gars yi te man mii murit laa man murit saadix ñii nii taxaw ni maa leen gën ci ndey gën leen ci bàyyi man kenn fekkuma may njaalo fekkuma may tëddee jabaru jàmbur ñii dañ leen ci jàpp ñii ñu fekk leen ñuy sàcc ñii ñu fekk leen ay ñu Modou bu sa jeng ay bandi salte naan ko tub sàngara mais tey jii ñëpp a ànd parce que manipulation yi moo doxul nga dem jël mun naa leen ko woon nga dem jël ay vidéo daggate këppati jël la ci arrangé ne da ngay manipuler lu ci bëri nangoo koo jël nangoo koo teg nga teg nga ne yow ñun ngay fowee non ñun du ñu murit yoo xam ne murit yoo xam ne dañu leen di takk buum nii rek di xëcc ñu ñëw topp déedéet Serigne Touba daf ñu jàngal jéggale jëlale jàll ci leneen
ak lu mu ko daj ci loxoy tubaab bi bu mu ñëwee buñ ne ko da ngay def ne dem jéggal naa leen. Naby Vision. ku xam Serigne Touba ci melokaanam mën-mënam kàttanam nga xam ne yow tuuti nga naan da nga koy fayul boo ko wóoloo dëgg boo ko wóoloo dëgg soxlawul nga koy fayul parce que bindul fenn ci xasida ne buñ ma manqué respect rey leen waa ji fatwaa leen ko dóor leen ko taal leen këram loolu Serigne Touba bindu ko fenn ku ko def bandi nga génn nga ci yoon Serigne Touba amul fu Serigne Touba bind ci xasaay am yii ak ci dundam ne ku ma tooñ rey leen ko amul fu mu ko bindee kon képp ku ko def génn nga ci yoon bi képp ku ko def génn nga ci yoon bi boo identifié woo ci yoon bi sax bandi nga parce que sëriñ bi santaanewul loolu ñun lu ñu sëñ bi jàngal vraiment waxul ni buñ ma manqué respect rey leen kon bu doon loolu bu ko tubaab bi indee danaan rey leen tubaab bi kon ku ko tooñ moom mun na ko lijjantil boppam dangaa tuuti yow pour lijjanti ko te na nga ko bëggee lijjanti moom sant la ko bu ñëwoon mun a ñëwaat danaan la man est-ce que maa la sant yow ni ku ma manqué respect ni nga ko war a defee sëñ bi bindul loolu. Naby Vision. sëñ bi bindul loolu fenn ku la nangam saaga ko ku la kii taalal këram ku la kii attaqué ko ñoom ay bandi lañ ay bandi yi sàkketoo yoonu sëriñ bi lañ ay bandi yi sàkketoo yoonu sëriñ bi lañ mais ñooñu duñ gisee ak sëñ bi jàngalewul loolu 7 tonnes 500 amul fenn fu mu ci bind ku ma manqué res nee na dem na ba ne fuñ may waxtaanee te xamuñu ma ña fay wax lu safaanu nee na jóge fa dawal boo mënoon sax yëg ci fas daw ba fas ba dee defal loolu mais waxul dóor leen de sëñ bi bindul loolu fuñ may waxtaanee safaanoo rey leen sëñ bi waxul loolu de dóor leen rajaxe leen déedéet sëñ bi waxul loolu de ku ko def bàddi nga daf ne daw leen daf ne moytul foofu jotaay jooju ñu may waxtaanee te xamuñu ma te dañ ma umpale nee nañ daw leen moytul ma leen jëlal fas làbbali ko ba fas wa dee ngay daw di daw ba jeexal ñu de loolu lañ sëñ bi jàngal kon ko la naan kii dafa manqué respect ñu fatwaa leen ko kooku bandi la de kooku bandi la ràññee leen nag ay bandi yi nekk ci yoon bi ak ñi safaanoo li yoon bi wax ak ñi nekk ci dëkk yoon bi dafa am ay ñu safaanu ñu bandi sax ay tëddkatu jabaru jàmbur ay sàcckat ay fenkat lépp nga ci biir yoon bi mais nag ñooñu duñ gis ak sëñ bi duñ gis ak sëñ bi. Naby Vision. sëñ bi caaxaanuwul yoru sabar yoru riiti te yoon bi dem nañ ba nga xam dañ ci gis sabar dem leen xool yoonu Cheikh Ibra bii ba xam fekk ngeen ci barabam ci barab ak lim fi bàyyi ba xam fekk ngeen fa sabar yéen dem ngeen fa ñu denc Cheikh Ibra fekk ngeen fa sabar dama lay posé question ba xam yéen fekk ngeen Cheikh Ibra yoroon sabar rëng kan moo la mun a wax ne Cheikh Ibra daa yoroon sabar da ngeen ko gis man tey dem naa ci archive Cheikh Ibra yi bëri naa mais laajte naa ana sabar bi gisuma fenn sabar laajte naa ana sabar gi ma gis ñii yor ko di caaxaan di tëgg ko rëg ñu ne ma fi Cheikh Ibra amul woon sabar ne leen kon lii gaa yi ko ci dolli nit da nga am xam-xam da ngay dem ci dara doo ci dem aveuglement da ngay dem nga laajte lan moo tax lii ñëw ñu wax xamal lii ñii ñoo ko def mais amul Cheikh Ibra famille buur la bàyyee ko famille buur dammel ne leen fu ñu ko ne yàq bu naqari topp sëñ bi musul tilim musul tux yàmbaa musul naan sàngara musul caaxaan gaa yi caaxaan kat kese ñoo ko topp salte xasu xunnu yor seeni sabar tux yàmbaa naan sàngara ñu ci bëri ak ne dañ koy sàkketoo déedéet loolu amul de. Naby Vision. mais loolu amul de loolu dafa am ay caaxaankat yu ñëw topp seen bànneexu bakkan rek ne dañ koy yokk ci suñu yoon bi par la force doole mbaam
agressé ñu ñun murid di set sell yi ñoom ñu agressé ñu nañu da ngeen ñuy accepter par force ci suñu xasawaay ci suñu tëlimaay ci suñu ñàkk bañ a liggéey ci suñu ñëw yor suñu sabar di fecc tox suñu yàmbaa naan suñu sàngar ci yéen lañ bokk par force. noonu la amee tam ci diine islam moo tax gis nga ñii woote tey ji naan ay dañuy marche di sàkketoo suñu vendredi saint ñu dem julli ji ñoom ñu ñëw dajaloo doon ay politiciens ne dañuy marche ana marche ba kenn wuyu wu leen murid dañoo julli dem seen yoon bàyyi ni ñii caaxaankat lañ. murid yi bu ñu ñëwee bu ñu jullee dañ leen fenn ñu ko ne yàq bu naqari dem ñibbi ñoom ñëpp a ñibbi ana marche ba foo leen gis marche ba gisuñu ñetti nit ñu def lu pétition amuñu 1000 murid mat ay millions nga def pétition amoo 1000 mooy sa waaye war nga xam ni yow mii doo représentant bu baax bi de doo représentant bu baax bi boo ko nekkoon bu fekkoon li ñu bëgg a gëmloo loolu la ah wallaay billahi tey jii boo profité ci vendredi bi dem Masaalikul Jinaan heure bi ay junni doomu aadama ñu nekk ci mbedd mi mais kenn àndul ak yow ba marché bi sax mu jul am da ngaa daw da nga xam ne fii kenn wuyu siwu la ci tappale nga nekkee ci tappale parce que bu ñu gisee ña fa taxaw ay sëñ Modou Boussa Dieng bandi salte Naby Vision. gis fa ay sëriñ Baara Dolli bu ma lay wax nag mooy du député bi sëriñ Baara Dolli ku tëddee woon jabaru jàmbur bi kii borom leneen yi ki ngeen gis tey ana mu sax tey gis naa ko ci vidéo mu mel ni kuy jooy xoobalan ma de réew maa ngay tàkk rek den day conférence xanaa da ngaa fàtte jabaru jàmbur ji fi tëddee tas sëyam jëkkër ja dàq ko jëkkër ja fa la jaaree liggéeyam yàqu entreprise am bi tëj nga toroxal ko tot ci weeru kooru yàlla yow kan mooy nangu nga jiite ko kan mooy nangu nga jiite ko yow ne da ngay marche pour xeexal Serigne Touba yow nga jiite ko yow njaalookat bi yow tëddeekatu jabaru jàmbur bi yow nga ne yow ay Cheikhouna Mbacké manipulateur bu mag a mag dem bind lettre am jaar ci suuf pour mun a am ay carburant ay bon d'essence ay oto ay xaalis ay affaire yor hôtel yi ñu gérer King Fat di njaaba njalle ñu rejeté ko Touba dégager la responsabilité ne Serigne Cheikhouna Mbacké li mu def nii ñun binduñu ko santaane wuñ ko kon kii ab wéyu la bu bëggoon ñëw exploiter gouvernement bi parce que dañoo yàgg nag gouvernement bi napp gouvernement bi nag ko def ko nii xoj ko saa yu ñëwee da ko dañoo bëgg lii rek gouvernement bi yàbbi ay milliards yu tëbb dem dañoo koy màggal gaa ngi ñëw gaaw leen xoj gouvernement bi yàbbi mafia bu dëgër jiite ay ñoom sëñ Cheikhouna Mbacké sëñ Modou Bousso Mbacké sëriñ ci Modou xarit jang ba Bousso jang ba géej Mbacké bu kii nag di dox ci maayanu Sénégalais yi quoi gars yi Serigne Touba la ñu gëm Serigne Touba la ñu gëm Naby Vision. Serigne Touba la ñu gëmuñu seen caaxaan yii nekkuñu ci gars yi mun lan ñu manipuler de léegi bandi salte yooyu ñooy taxaw ay Modou Baara Dolli gars yi nag indee ñu ne Serigne donc xaw leen def Serigne Modou Baara Dolli bi ñu jàpp mu tëddee jabaru jàmbur moom ngeen gis tey ana vidéo sax xaar ma dem ci YouTube bi quoi war gis naa ko muy woote et puis mu mel ni ku ñuy napp quoi di woote violence kon kii nii ngeen koy bàyyi ma ne non mais gars yàpp nañ suñu yoon bi ñii dañ leen war a ñuus ñoom lañu war a ñuus bu ñuus amee ñoom lañu war a ñuus c'est incroyable léegi moom lan la ñu bëgg a gëmloo nañu dem kii violeur bi xool leen tëddeekatu jabaru jàmbur bi moom moo nekk nii déglu leen ko de nee na day jooy de lii daf may rey quoi mi ngi nii kii moo tëddee jabaru jàmbur bi xaaral ma yow kii lañ jàpp weeru koor muy tëddee jabaru jàmbur amatuñu sutura bàyyituñu xel mag ñi képp koo xam ne yaa ngi xiital loolu ci gore yi yow amoo sutura ci yàlla weeru kooram ngay tëddee jabaru jàmbur Naby Vision. yow nga ne da ngay wax Sénégal daal xanaa ñi ñoom dañoo foog ni ay xale yuy doog judd lañ fi fekk yow amoo sutura sax ci yàlla yow weeru kooram ñëpp di woor
ngay tëddee jabaru jàmbur ñu jàpp la flagrant direct sa koy nii koy carrément jabar jëkkër ji lu tëll ubbi fekk la ngay tëddee jabaru jàmbur ci biir ñu jàpp la flagrant ak koy bu tooy kat jabaru jàmbur bi set wecc nga set wecc nit ñi la juddee juróom nan sa suturaal ma sagal ma suturaal ma ñu takk la ba nga dëgër yóbbu la tribunal mu am audience bu doy waar miiri di yëngu yow yaay taxaw fii tey naan da nga ay amuñu sutura ak amuñu kersa. waaye nag danaa ñëw ci li ko ñor. kii la kii. ma leen di leeral. loo ñuy leeral. kii di Ousmane Sonko. waaw. li ko ñor. du leen Naby Vision. lu dul am ay lobby yu ne ci ginnaaw ñetti lobby. muy yéen kii politicien la kii Serigne Touba ko ñor ñu déglu la kii Serigne Touba moo ko ñor kii kan lay jiite kii kan la Serigne Touba tollu fenn fi nga ne kii moo lay jiite nga ne kii moo yor sa porte parole ci combat kii te ma ngi politique de dem na ci Sonko gis ngeen ñii seen robinet la ñuy tëj kàpp ñu jombi nag jaaxle paniqué parce que mosuñu liggéey toog muy dox la ñetti grand boubou la ñuy sol tàng jër lépp dañuy dóor di dugal xaalis di dugal rek di dugal rek taxaw ñu ne ko rek buntu yi tëj fatt robinet yi xam nga robinet yi tëjuñu ko sax mais dañ ko tëj ba pare def ci affaire boobu seene ko dugal ci affaire boobu noonu kànnaar ko ñu ñëw ni nii dara so ton senn ñu fëgg fak robinet bi dëgër ñu ni yëpp jombi nañ moom ma ngay wax ci ay waxu Sonko dem na bàyyi na sax Omar Dia ma nga ca Sonko mooy lobby terrorisme. xool salafiste. ressources yi gis ne réew mi am na ko. muy gaz ak pétrole ak yeneen. ñooñu jël na ngir ngeem ko. xool leen ngir mu daal gis ngeen kon bu ñu leen waxee ne lii ay lobby la yu dajaloo ne yeeyoo dañuy dóor pression Ousmane Sonko ak Diomaye pour ñu jëlee foofu Cheikh Omar non mais Cheikh Omar dañ koy gën a yëkkati Cheikh Omar Diomaye bu ñëwee da koy gën a aj Naby Vision. Cheikh Omar moo gëm Diomaye nag Cheikh Omar moo gëm Diomaye Diomaye ak a gëm Cheikh Omar ak a gëm Cheikh Omar da ko gëm ñu ne dañuy nappaate quoi Diomaye nee na man mun leen ma chanté loo yéen comme leen mën a napp ñii ay violeur tëddkatu jabaru jàmbur sàcckat Modou Boussa Dieng man du ma leen wax sëriñ nag parce que manque respect sëriñ la Modou Boussa Dieng Baara Dolli Mbàkke taxawaalukat yi naan ko tu sàngara yi ñoom ñii ne ñooy def lobby quoi ñoom ñooy pression naan waaw xoolal yow da ngay jëlal Serigne Touba wala nga jël non gars yi yàpp nañ Serigne Touba nag jëlal Serigne Touba wala nga jël Cheikh Omar léegi dañuy wax Serigne Touba di ci teg Cheikh Omar Diomaye il faut nga choisir entre Serigne Touba ak Cheikh Omar ku ne woon àdduna mun na dox ba nit yi wàcc Serigne Touba bay waxu Serigne Touba wala Cheikh Omar y a problème quoi gars yi nañu respecté suñu sang bi dama bëgg ñiy jox cër suñu sang bi dama bëgg ñiy jox cër Xaadimal Moustapha du morom te kenn du ko moromel di waxu Serigne Touba di ci teg di wax Cheikh Omar nag na jël Serigne Touba wala Cheikh Omar c'est extraordinaire lii dafa ëpp. Naby Vision. ñii ñu réew lañ ay nankatu whisky lañ ay tëddkatu jabaru jàmbur lañ waxuma la dara mun na ana fu muy jooyee sax nee na. fexe ba nga xam ne lu fi suñu maam yi defoon. sëñ maam yan sa maam jëmal def la sa maam defoon moo gën damal def la sa maam defoon sa maam waxul benn yoon ne bu ma paree kenn du def déedéet jëmal góorgóorlu te dox ci yoon ba. mu jëm ci jamono taxawalkat bu mag nga ana jabaru jàmbur ba nga tëddee woon bi. mooy yoon da lay topp. yow mii la yoon war a topp yow tëdd ko te jabaru jàmbur bi. complot bi ngay wax ak li nga. non man fu muy jooyee laa kii quoi bu doon ñaar parce que ñii moom du ma leen déglu. boo xam ne yoon da koo topp. waaye nag bu nekk ci yoon moom dañ ko bàyyi yoon. oh ba am na fu muy naan day jéem a jooy quoi di filmer. moo tax kenn du la woon. donc dañ ne woon dañuy marche dañ ne woon dañuy rassembler dara amu ci. murid yi wuyu wuñ leen murid yi yeew yi wuyu wuñ leen murid yi topp yoonu Serigne Touba faale wuñ leen taluñu leen ay nit yoo xam ne lañ ñoom ñii dañoo enal
Sonko ak Jomaay bu yàgg dañoo àndoon ak nguur gële naan leen rëkk leen ndigg xale yi rey leen xale yi sakk toroxal leen xale yi ay sëñ Modou bu sa jeg ak ay kii ak ay ñooñu dañ doon wax rey mag yi rey leen dakkatel booy Naby Vision. tey booyee fi toog ngeen foog mun ngeen fee lobby ba mun fee dëmmlu ba Jomaay ne day jël Cheikh Omar amu leen tous moo tax ci net bi booy yeeg leen di saaga ay nday yoo xam ni ba pare nuñ mun a manipuler dafa garaaw